jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV yow mi ñuy topp saa su ne abonnel partage like vidéo baax a baax kooke di Malick Gakou wéy di wër li nga xamante ne si rek moo di bu Sénégal ndax ab candidature si élection yi 2024 ñu dëgmal mel na si nag boobu ba léegi ay jafe-jafe lay dund si loolee lépp nag ndax saa su ne rek dana gis ñu koy arrêté loo ak di ko wàññi moom kooke di Malick Gakou bu si mujj nag mu doon foofee sa Richard-Toll mu doon daje ñi nga xamante ne si rek moo di ay soppeem boobee rek salan ke ñëw daal di arrêté en plein midi moom kookee di Malick Gakou daal di koy arrêté ba tax na rek ñu si bëri bëri tamit di laaj et posé ay question lan moo tax ñu leen di tere ñuy wax lan moo tax ñu leen di tere ñuy def seen i activité comme ni ko bëggee leneen luy ñuul si soo mi nag moo di démb nag foofee sa Paris la France moom kookee di Youssou Ndour chanteur bu mag boobee moom nag ba mu doon amal foofee li nga xamante ne si salle bu mag boobee dafa amal rek li nga xamante ne si ne moo di ay wayam sala nag ay yuuxoo jub ay yuuxu nag yenn rek la ñu doon way Sonko namu na la libéré Ousmane Sonko moo daan leen dékk rek li nga xamante si moo di